ñu la bokk yoreel na bébé Eva génnul Eva solution man 10 mois ñoom ñëpp ko yoreel duñu génn kan nga ci wax moo laa war a jël. bébé Aïcha bébé Aïcha. bébé Aïcha. encore waaw. bébé Aïcha de Espagne la nekk xam naa li ma wax moo dawloo yaram bi. ah kuy fay na nga fay de ku fayul fii barki yàlla da ngay dem ba sax àddina neex nga jekki saar am feebar. feebar boobu moo lay dugg ngay fajee ngay fay di génnee xaalis bi nga doon sàcc ci nit ñi xaalis bu lewul bi nekkoon sa yaram nga koy fajoo di ko fajoo di ko fajoo di ko fajoo di ko fajoo ba mu jeex taag ba dootoo amati yow loo fajoo yow. lekk alalu jàmbur noonu lay mel ci yaramu doomu aadama bu ñuy wax alal ju lew ak alal ju lewul loolu la gis nga bëri le barkeel le da koo gën bébé Aïssa ñu ngi lay déglu. li may wax dafa neexul dégg nag mais dëgg bu wér laay wax barki salatul fatiha man de dëgg rek ci laa ànd ku may bëgg yaa xam ku ma bañ yaa xam du ma lekkal dërëmu kenn. soit dañoo mën a woo jëkkëru Eva ba jot ko. ñuy verser moom moo war a téye xaalis bi jëkkëru Eva moo war a mais moom lekk na 10 millions et quelque. moo tax est-ce que loolu am nga ci preuve tamit. ah jox nañ ko 10 millions te génneewu ko. mais xam nga dafa am ko ne dañ ko jox 10 millions mu lekk parce que am nañ preuve ne jëkkëru Eva jox nañ ko 10 millions mu téye ko tamit. parce que jour ba ñuy wanteer bitig bi. dañ doon jaay matériel yi nekk. dëgg la ñu bazarde ko wanteer ko ba mu toll ci 10 millions et quelque. ñu jox ko jëkkër ji. jëkkër ji ne bëm xaalis bi toog noppi. waaw soo ko xaaral dëgg la biti bi dañ ko wanteer mais jour ba ñuy. waa léegi ana xaalis ba ñu ko wanteeree ana alal ja. léegi xaaral ma expliqué la jëkkër ji. waaw xaaral ma expliqué la. waa na génnee liñ ko jox. waaw dëgg la mais est-ce que xam nga ni jour ba ñuy wanteer semaine je pense semaine lañ ko wanteer xaw ma lundi lañ ko wanteer ak weekend lañ ko wanteer léegi est-ce que xam nga ne ba ñuy wanteer jëkkëram nekku fa woon. de toute façon dama ne la jëkkëram ma nga fa nekku fa. man information bi ma am dafa leer. je pense que wanteer nañ ci 3 jours xaw ma 4 jours mais jëkkëram nekku woon ci wanteer. wóoy waxal ba pare. waxal ba pare yow. non dama bëggoon leeral rek parce que danga ne jëkkëram lekk na tey temps mais xam nga man ba may wax indi naa samay preuve mais ñii naan jëkkëram lekk na temps ah man de jéegu ma tamit tinu ma mais xam naa ne daal ba ñuy wanteer. te moom jaay ca bitigam xam nga maam Ndiaye nekk fa di jaay mais mu ngi siin ma nga màkk ma nga Maroc waaye ku jaay dañ koy denc bu maam ñëwee ñu jox ko yéex na wala doy na la lii wala doy la jëkkëram nekk fa woon. waaye lu ñu jaay ca place ba yëpp ña ko jaay dañ koo jël jox ko jëkkër ji kay moom moo war a ñu wax fu la 10 millions yi jaar ñun ñu man ko xam mais yow bul toog fii di ko nit dafa lëndëm. non Choco bul may nit ñi wax parce que yow. non man dëgg laay àtte. waaw xam nga dëgg ngay àtte. ana xaalis ba ñu wanteeroon fan lañ ko dugal. Choco kii moo doon bind 20 millions yi mi ngi nii na wax ba pare ma continuer. mais yow. dama ni. Choco ça va. ça va bien. man ci natt bi laa bokk. d'accord ñii ñëpp ci lañ bokk. ak ñi ci suuf bëgg dugg tam mënuñoo dugg. waaw kay ñun sànq ba tey ñu ngi si mais mënoo ñoo jël ba pare xaalis bi nga xamante ni moom la ñu wanteer butigu Eva solution. xaalis boobu dañu pare jox ko jëkkëru Eva solution. jëkkëru Eva moo téye xaalis bi garde ko. lu mu ciy téye. pël mii di wax fayee ko bor pël mii di wax laa bëgg mu déglu ñu bu dee yow assistante Eva nga doon gérer ak moom natt bi. wax kon yow bëri na ci loo xam ne nga ko. war na xam léegi nag yow mënuñoo nekk ci groupe. dégg nga mënuñoo nekk ci groupe prix ñi Eva yor lu mat ñeenti groupe natt bëccëg 10 000 bëccëg 20 000 bëccëg 60 000 bëccëg 100 000 francs yéen a may dégg ñun ñu bokk ci ñun dañuy xëy di liggéey di wàcc di njibbi Eva moom moo ñu convaincre c'est parce que lim ñu won ci nattam moo tax ñun ñu dugg ci nattam. tey jii ñun bu ñu géntoon ne natt bi nii lay demee amaana ñu bëree bëri duñ ci dugg ndax groupe bi bëri na ñoo xam sax ay góor lañ ay kilifa lañ nangu ñoo participer ci groupe bi nangu ñoo wax ñun jigéen ñi ñoo ci nekk depuis boobu ba tey di ci wax liste bi ñu jox Choco mu nekk plus de 20 millions 800 loolu la Eva yoreel nit ñi ndax ñii dañoo yore ay 1 million ñii yore ay 2 millions man duma ci man dara ñii ay 4 millions ba mu nekk somme boobu noonu influenceurs yi ñuy wax ak influenceuses yi ñuy wax ñaari ñoo fi dugg assumé Babacar Gongo ni ñaari loxo laa bokkoon teggi naa benn mu des benn bi lu heure boo leen ma wooyee ma fay keneen ki tamit ki dëkk Thiès ni yore na ci 5 millions de plus bu ñu tegee avocat mu ñëw dinañ ko jox xaalis bi te ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy woote ci suuf di fayeeku nit ñi nga xam ne ñoom la Eva yoreel ñoom ñoo yoreel Eva ay mbokk dañ leen doon woo ci suuf di leen fayeeku
te waa natt bi ñun ñoo ñuy joxaat retour yooyu léegi ñun ñu yoreel ñu xaalis jëkkëru Eva mosta taxaw ni ñu nii wala naa ñun début natt bi muy doogay am ak yëpp buñ ko woowee danaan ñu baal leen ma damaa feebar damaa nekk ci naqar su ma passé ci loolu lekk 10 millions yi 10 millions yi moo ko lekk ñun waxatuñu dara ñun jëkkër Eva xamuñu ko mais suñu natt daan na dugg ci compte ndax bu Eva plafonné waan dañuy jox numéro jëkkëram ñu dugal ca natt ba kon ñun ñëpp ñu ngi yor ay capture numéro jëkkëram kon ñun bu ñu amee sañ-sañu taxaw fii di wax ni Eva ñun moom moo ñu yore xaas moo ñu yore xaas amuñu leen luñ ciy fen ndax dafa diir te duñ ko fenal la mooy problème bi ñu jaayee bagage ni inventaire ñun ñi benn frère am dugg na ci groupe bi ni ku fi am loo soxla ñëwal nga jël ko ci bagage yi nit ñi am nañu dem am nañu dem mais biñu jaayee bagage ba pare frère am moo duggaat ni ñu jaay nañu bagage yëpp jëkkëram lañ jox xaalis bi ana xaalis bi kon ñoom waruñoo taxaw waaw ñoom waruñoo taxaw fenn naan ñoom du ñoom ñoo war a fayal Eva na tab loolu jaaduwul am na benn maire bu fi jóge woon dem ba Louga fi yaayam dëkk maire bi dugg ci TikTok bi di jooy live Californie lañ ko tegoon maire bi ni carrément dafa dem ba ci yaayam ni ko yoonam nekkul ci nattu Eva xamalul Eva dara moom Dakar la dëkk moom mu dëkk Louga maire bi taxaw fii di jooy devant ñëpp di ko dégg kon ñoom bu ay famille bu ñu jëloon seen responsabilité yow mi nga ni assistantam nga boo leen jëloon seen responsabilité amaana kon ñun duñu taxaw ci TikTok bi di wu fi ñu ko jooyee keroog géwél bii muy ànd ak moom màkk ànd ak moom fu ne keroog ba ñuy ketal ndeyaa moo fa jiitu ni dañuy ketal ndeyaa te moom mi ngi yoreel Eva frère moo dugg ni ñu diw mi ngi ci natt bi te yoreel na ko teggi na ba pare kon la mooy problème bi fii lu ñuy nëbb ak lu ñuy làq amu fi su nekkul woon affaire diffamation wala procureur li muy bañ kon ñun ñëpp dañuy leeral mais non leeral leen nag wax leen ma ko man ma leeral ko wax leen ma ko ci groupe bi man ma leeral ko non déglu ma plus de 1 an dafa yàgg kon yow mi boo taxawee fii naan yow fa business waaw yow neex nga ma ba noppi parce que yow rek yaa dëggal sa bopp fii ginnaaw yàlla ak pël mi xanaa ak ki fi duggoon sànq waaw xale bu ngeen mi nekkoon ci suuf maanaam ñii dañ leen yoreel ba pare ngeen di ragal lu ngeen mën ko wax leen ma ko ci WhatsApp bi man ma wax ko ci kaw léegi nag yow mi taxaw fii naan yow Eva nga doon liggéeyal nii wak naa Samaka Dia boo ci xamee dara da ngay génn nga leeral fii boo leen taxawee di wax ni carrément ñun duñu waxee ni ñaata la ñu yoreel bu dee da ngeen koy fay carrément groupe bi boo leen ñu wooyee dañu leen di wuy si foo leen ñu wooree ñu wuy si leen may ma teg audio bi mu am lu mu leeral may ma teg audio bi ngeen fay seen micro mu am lu mu leeral Sénégalais yi déggaale ko ma jeexal ko benn yoon audio bi dafa gudd fii laa toll woon affaire nag dara det yi géwél fay géwél moo tax dëgg aussi soo ko maa ngi lay nuyu mais nit du la dimbali aussi tamit ñu mel ni ku ragal la waxtu fii ragal amu fi du dëgg parce que dañuy kenn waxu ci dara adi non ragal amul jeune ñu dafay mel ndax na kenn wax la ñun yàlla na kenn wax ñu leen jaral nañ lu ko ëpp kon déjà ñun du ragal mais juste dama doon wax ni comme par exemple damay bañ ñu ni damaa diffamé turu jàmm wala dara moo tax léegi nag foofu li ma koy élevé mooy Fama Faye géwél moom mi ngi ci natt bi biñ ko ci wooyu au début dañu xamul ci affaire natt dara dernier moment la ñuy doog a xam ne Fama Faye géwél teggi na Babacar Gongo avoué na boppam que ni moom teggi na ñaari loxo la bokk teggi na benn mu des beneen heure buñ ko laajee xaas dinañu ko jox Mami Cobra moo wax devant publiquement ni deseel na ko 5 millions xaw ma plus de ñaata heure buñ paree buñ ko laajee dina ko joxe mais ñoom boobu ba tey ñaanuñ ci yàlla. ak bu fekkee cop may ma waa maa ngi ñëw bu fekkee cop ci la bokk xamuñu ndax teggi na xamuñu ndax teggiwul léegi ñoom ñoo ñëpp ñu àndandoo nekk ci biir natt yi te kenn nanguwul la wax léegi nag gën a jege gën a yee ñun ñoo ci gën a tuuti xëy na suñuy voix eggul fenn suñuy laaj sax suñuy vie bëriwul waxuma laa ba ñu mën a am benn opportunité bi pour mën a génn ci réseaux sociaux pour kaas wala dara lii moo waral wax ci te dèjà ñun Seydina frère bi ñu mujjee wax danañu jaay nañu ay bagages am calculé nañ ba mu nekk 10 plus de 10 millions et quelques jox nañ ko jëkkëram kon yéen def leen di leen yoon may lu leen yoon may dinañ leen jàpp mais boobu ba tey ñoom ñëpp kenn waxaatu ci. Fama Faye géwél démb bi mu génnaatee ñëpp la metti c'est parce que warul génn dem di taxawu ndeyaa tax xaritam mu ne meilleur ameem la ànd ak moom màkk ànd ak moom fu ne yoreel nit ñi xaalis toog ci naan day jàppale kee waaw kër googu moom dèjà dégg naa sax nekkatul Sénégal lii mooy wax ji ñu tosal ñu ko ñun ñu mën a xam fan la ñu mën a teg suñu tànk ku am keneen pour wax nag mën nga ñëw. waaw man la Facha soog naa def man Seydina rakkam bi ba mu koy def moo dox ne bu fekkee ñoom ak Mami Cobra Fama Faye Babacar ak ñeneen pare na fu ñu ko woo mu ñu def ko xaalis moom mu fay nit ñi
mais moom mënuñu dara influence mooy leen dañ leen di demander chaque jour mais kenn du ko faale. mais natt li maamu Serigne Babou. waa sista wax nga dëgg. salaamaaleykum soo ko maa ngi lay nuyu. man ba affaire bi commencé ba léegi parce que nit doomu aadama kese la gis nga doomu aadama mën ngaa jàng si moom dëgg mën ngaa jàng si moom Choco mii amul jotu waxu kenn day xëy di wàcc déjà moom dafa gëm boppam li muy liggéey li muy lekk moom moo koy liggéey yaakaaru si kenn ku mel noonu nag danga koy dénk sa bopp te yàlla tax fii ñi fi nekk ñi ñëpp si groupe bi kenn ku nekk li ngay xeex sa alal la yaa ko dajale natt ko kenn mayu la ko nëbbatootuñu dellu ñu gannaaw parce que dëgg la yàlla bëgg amatul lu ñuy nëbb dañu dem ba si cëppaan ndaw ko na leen ko wax te dee li ñuy xeex lu yëfu kenn suñu yëpp la maa ngi jéggalu na jëkkër ji kase la fi dama sa joxe numéro am nañu ci dugal xaalis ñu bëri dugal nañ seen capture ci numéro jëkkër ji kase la fi jox ne moom mooy récupérer xaalis amuñu keneen koo xamante ni si mën nañu taxaw ni jox nañ ko suñu xaalis ku dul jëkkër ji ci numéro am ak numéro Eva Séduction. salaamaaleykum waa bi noo leen def yéen a ngi ci jàmm waaw soo ko léegi kon li nga wax moom la ñuy def léegi yow boo taalee rek nit ñi ñëw comme ça ku bëgg wax rek mu wax li ñu xam dëgg yàlla yàgg na torop ñun ñëpp ñu am nañ patience toog mais démb bi am na ñoo xamante ne bañ leen gisee ci kii bi moom suñu yaram yëpp si meer en tout cas daal li ñu wax fii nañ ko appliqué comme ñi nga xamante ni si noonu lañ ko doon waxee parce que bii passé loolu bokk na ci tax man ma retiré wu ci su dem jotee ngay woote kii naan la sama yaay daa feebar kii naan la mënumaa ñëw chaque jour ngay jël intention de bàyyi sa liggéey na war a dem ngay ñu lay dawlo te yow tamit da nga am liggéey booy def ni ngeen de coalition lii nekk ci groupe bi fexe leen bu taalee laay amul kii bu dee famille fii ñëpp bokk famille fii ñëpp bokk ci koo xam bëgguñu ko la découvrir li ngeen xeex yéen a ko moom seen xaalis la li ngeen wax fii da ngeen ko appliqué bu soko taalee live loolu mooy dëgg ku nekk wax tey nag nat yi bokkuñu bañ ko jaxase kenn ku nekk boo duggee li ngay njëkk wax mooy man journée temps laa bokkoon yow Xadi Ndaw tëjal sa micro soo duggee nga ni man journée temps laa bokkoon journée 20 000 bi dafa am journée 10 000 dafa am journée 100 000 dafa am journée 50 000 dafa am yooyu yëpp dafa doon yore te Mami Cobra ci la bokk Babacar Bongo ci la bokk Bousse Ketchup ci la bokk ñi ci bokkoon bari na Xadi tëjal sa micro waaye buñu paree nga jël waaye yow yaa ngi ma fekk may wax nga ne ma Xadi tëjal sa micro wala man dama cee bokkul wala waa Xadi waxal après biir tey wax biir tey sa micro bu dee ci nga bokk yow yaa ngi yor micro bi di allo waxoo lu leer kay duñ jël këf micro bi wax li ñuy wax dama bëgg rek ñu appliquer li ñuy wax nii fii ci groupe bi bu ñu duggee ca TikTok ba kenn ku ci nekk wax journée bi nga bokkoon bu ko defee ñu xam ñu man fi ma bokkoon man du bi Mami Cobra ñoom influenceurs yi natt bi ma bokkoon ñoom bokkuñu ci woon natt bi journée 100 000 bi lañ bokkoon journée 50 kenn ku nekk daal na nga wax groupe bi nga bokkoon xam temps la ci am ndax bu dee preuve ñu ñëpp kenn ku nekk envoyé nga preuve man bokkoon naa ci ñu ci sonn ak la grande mi ak keneen ak keneen mais chaque jour ngay woote ba ci Sophie Touré munoo nekk di liggéey di bàyyi sa liggéey di woo ay nit kenn ku nekk di daw maa ci gën a tuuti moo tax ma xëy suba feebar teg lépp toog di leen seetaan moo tax duggatuma ci groupe bi waxatuma ci comme ni soo ko wax nit ñi dañoo nekk wax amuñu caaxaan kenn ku nekk ni muy waxee ci nga xam ne kii ku ñàkk caaxaan la soo nekkee nag ñoo xam ne tey dañuy def ay caaxaan yu da ngay toog na xaalis bi ñoo ko moom pourquoi nëbbatu vraiment bu ñu dug yéegee ci biir TikTok bi nañu wax li ñu wax fii man bu ma yéegee li ma wax fii laay répété waat te mayew ma aalew ma saraxew ma ba korog yow ma xiyaam mayew ma ko ndax xaalis bi bu fekkoon Eva kese la ma baal ko mais jëkkër ji dañoo wan ñàkk keesa gu mat sëkk moo tax mënuñu koo baal nañu def plainte boo xamante ne famille bi yëpp la ñuy porter plainte bu ñu demee ci sa kaw pare dem tribunal bu Kër Massar porter plainte famille waa Eva ñu génn fañ suñu xaalis waaw foofu li ma fay dooli mooy tant que yoo ci dox rek dox naa ko ci ko man boo leen seetloo groupe bi boobu ba tey bu ñu toogee man maa leen lan ngeen di xaar nii war naa Samba Ka Ndiaye bañ waree dem tribunal man maa jiite tribunal ba bañ demee avocat ba tey maa ngi nii damay jëflanteeg moom damay dégganteeg moom maa ngi la koy waxaat rek. oui ma est-ce que yaakaaroo leen lii lépp ay lii la nañ wax nécessaire mooy suñu xaalis bi lépp. ma laaj daal mais ma dama bëgg Choco heure bi muy live mu wax ñu ko ñun waa Sénégal ñu xam ban heure la ñu partage lien bi fii ci groupe bi ñëpp rejoindre live bi ndax déjà suñu tur yi nekku suñ mais Binta mi ci kaw Binta
Binta non mais Binta yow Binta yaa ñaf sa ndey Binta Jeeju